waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. vidéo bi ñuy tàmbali tey jii mën naa wax ne diis na ndax lu ëpp tuuru te man dama jàpp ne li ëpp ci sama boor lay bëgg a ëppee donte noppi moo yombul. diirub ñaari weer yu weesu am na sama mbokk moo xam ne mii wax na fi ay wax ma tontu ci bu ci ne yàlla konte moom mu xamee ko nañu ko waxante woon maak moom loolu dana ma doy. waaye saay-saay waxul dëgg yàq nam xel. dama am lu ma metti nag ci sortie yi nga xam ni moom la def yépp moo tax faaw ñu tontu ci metti ñoo nag taxul may tontu jàpp ne tontu jot na moo tax may tontu kon man du sama problème personnel. waaye li ma metti mooy sama xalaat la xëy na moom leneen la xalaat walla ñeneen leneen lañ ko xalaatal mooy position yi muy jël du woon wàllam. muy sama mbokk di sama dëkkandoo ci biir dëkk bii ñu yeewoo waaye di sama dëkkandoo bu jege ndax këram daanaka jëlloo ak sama kër soxna. moom ak sama soxna ñoo màggandoo ci benn koñ. ay waajuram doon wóllëre ci samay goro, sama goro bu jigéen ak sama goro bu góor. yàgg goo xam ni gi yaakaar naa ne lu ñaaw xewu fa kenn mënu ko fa nettali. waaye moom ma am fu ma jaar ak moom fu bare xam na ko, xam naa ko, yàlla xam na ko. am na it ci ay dongoom ñu xam loolu. muy koo xam ni kii kenn sañul nattable ne yàlla dénk na ko xam-xam. ma yéene woon ko lool nag mu doon muurum lislaam, doon muurum alquran. li may wax ci sama xol laa ko jëlee. baayam di jàmbaaru fàkk te di joo xam ne rahmatullah alayhi kenn nattablew ko. Alaaji Abbas Sall rahmatullah alayhi di boroom xam-xam, di boroomuk ragal yàlla, di boroomuk maandu, di boroomuk jub. daara ji nga xam ni tey moom la nekk institut supérieur ci Louga baayam a ko fi indi ci Louga gi. sëñ Mouhamadou Lamine Sall baayam waajal na ko ci wàllu njar, yaakaar naa ne loo xam ni waajal ko ci wàllum njàng loo xam ni su toogoon ca daaraam uufi dongoom uuf njabootam ànd ak njaboot gi di leen tette ci li nga xam ni moom la ko yàlla jox ci xam-xam, wërsëg wi nga xam ni mi ngi jóge ci barkey baayam ak i maamam ak barkey alquran ji nga xam ni moom la yor di ko saytu, du soxla lenn ci àddina ba di ko namm di ko wuti. man loolu laa gëm te du may làmbatu, xam naa li may wax, moom xam na ko. kon kooku dara waruloon a fees bëtam ba muy dugg ci bëre bukkeek mbaam. politique mooy bëri bukkeek mbaam. bind naa lii may waxanteeg yéen mi ngi nii ma tiim, mat na 2 semaines. yàlla dogal diggante bi sama yaram sutante. dem naa ba koy bëgg a bàyyi ndax bañ rek mu nuru waxante, dendalante, giñ yooyu laay bañ. waaye nag comme def na vidéo boo xam ne bi mat na wax toog nangam,
wax ay xalaatam te ma gis ne xalaat ya du noonu mënuma ci bañ a àddu di ko ñaan nag lillahi wa rasulihi ak li ñu bokk muy lislaam di ko ñaan ci barke way juram yu tedd ya mu gën a góorgóorlu ci yam ca lay cëram kenn terewul nit mu far kenn terewul nit mu féete waxatumalaak nag di politique ku ne cim réew te politique loo xamoo lu xew waaye parparloo baaxul te lii nga xam ni moom laa gis mu def ko ci waxtaan woowu man parparloo la ma gën a nuru ndax yaa ngi màbb ay yëfi jàmbur am na koo xam ni kii moo jàkkaarloog ñoom soo ko màbbalalul kon dañ naan moom nga faral ndax boo nee jàmmi réew mi nga tudde sa waxtaan jàmmi réew mi nga tudde sa taxawaay am na façon boo xam ni bii nag boo ko defee dina jaaxal nit ñi ci biir waxtaanam wax na ni nit day wax luy domaine am do politique domaine citoyen bu nekk la ndax boo politiqueul néew na bari na am sa xalaat di ko imposer nit ñi wala boog di ko wax autant pour moi di feeñal sa opinion di taxaw sa taxawaay ñeneen dañ la nappaajee kon yaakaar naa ne loolu moo war a doon taxawaayam moom politique nag mën nañ ko firee sens yu bare lii nekk ci Sénégal nit ñi di ko defante ci ay xeeti ñaawteef ak i tilim-tilim ak i salte-salte ak i yiwadi ak ñàkk méngoog lislaam ak ngor politique lañ ko tudde am na ci yeneeni réew politiciens yu def noonu kon politique am na wenn wàll politique am yeneen wàll woo xam ni wii suñ ko delloo ci masdaram ci cosaanu baat bi mooy nan la ñuy doxale réew mi nan lañ koy doxale mu des kon ñu xool léegi li ñu fi tudde politique lan la am réew ku fa ne ak koo mën a doon soo yëgee ca bokk ca réew ma war ngaa yittewoo réew ma la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon laysa minna man la yahtamu bi umuril muslimin kon ay jullit fu ñu daje kenn ku ci ne war nga yittewoo bés boo xëyee suba luy doxal seen mbir lu leen di may jàmm may leen salaam kon jeu de mots boobu nga xam ni moom la indi di wax politiser l'islam ak islamiser politique man su ma doon moom yàlla dogal na français bi niveau bi des na ma jéem ko indi sax ci biir arab ci luxatul arabiya bi nga xam ni moom nga gën a maîtriser xëy na ñu gën laa dégg waaye foofu dafa ritax l'islam ak leneen lu mu mën a doon ci àddina dañ koy politiser medinatul munawwara makkatal mukarrama la fay dox politique a koy doxal ban politique déedéet du bii may gis nii du bii may gis saagante dóorante liggéeyante xasante warante weddente waxante lu ñaaw waaye politique mooy doxal àddina te jamonoy saxaaba ya ridwanullahi taala alayhim bi Omar dikkee am na nu mu doxale bi Abubakrin dikkee am na nu mu doxale bi Ousmane Ibn Affan dikkee am na nu mu doxale ba muy doftaloo di dem ba ci taabiina yi Omar Ibn Abdul Aziz ku ne xam na politique am kon boo duggul woon ci politique l'islam ou islamiser la politique dana gën a yomb parce que ñaar yooyu doo ci génn on peut pas ne pas politiser l'islam parce que l'islam est juste un état rek la gouvernement rek la
fu mu ma nekk nag état islamique ne fa dañ koy doxale noonu même bu fa état islamique nekkul te ay jullit nekk fa faaw ñu am ci luñ ci jéem a doxal. kon islamiser la politique it lu muy tekki mooy su fekkee ne dañoo islamiser politique dañoo jël jikko yi nekk ci l'islam dugal ko ci politique foofu la gën a baaxati. kon ñaar yooyu yëpp bu mu ci mën a doon du bu ñu mën a dàq. wax ji nag dama koy gàttal lool tënk yi ci baat yi ndax mënumaa jël lépp jot gi mayew ko te nag dugg ci détails yi day gudd ndax ñetti vidéo la na dem te ragal naa ne lii ñuy wax dana dem ci ñaari vidéo. dégg naa mu wax ci waxi góor jigéen yi buñ leen jàppandoo dañ leen a war a rey déedéet loolu wax boobu dafa sori en tout cas nekkuñ ci réew mu ñuy reyee góor jigéen. liñ leen mën a def mooy état bii ñu nekk loolu la wax te nangu nga ne loolu am na ci état am na loi yi kon ku nangu loi yi nangul état bi li muy doxal. liñ leen mën a def mooy tëj leen nga ne buñ leen tëjee fuñ leen di dugal buñ leen boolee dugal leen ci biir kaso ñu continuer kooku du problème boobu foofu beneen question la. buñ leen boolee woon ñuy juróom benn góor jigéen ñu nekk ci biir kaso di def lu bon kooku beneen wax la parce que ci biir kaso yi amul càccambal ak yaataa yumbee. kon buñ leen fekkaatoon la leen fa yóbbu ñu jàppaat leen flagrant délit ñu ko fay defaat beneen délit la buñ leen di toppaat bu bokkul ak ba leen fa dugaloon. kon loolu ku xamul yoon yaay dugg ci boobu détail te buñ leen fa dugalee tëj leen fa ñu nekk ca la ñu nekk nga ne kon hôtel lañ leen dugal cellule prison ku ko tuddee hôtel xamuloo lan mooy hôtel. cellule prison ku ko mën a tuddee hôtel xamuloo luy hôtel. fu ni mettee fu ni tiise yaakaar naa ne leneen lañ ko mën a tuddee lu dul loolu. ma dégg ko nag muy dellu siwaat ci waxi Ngagne Demba Touré wax jooju waxoon na ci wax yu sori te daanaka waxtaanu keroogam wa benn point rek la woon mooy Ngagne Demba Touré ak waxam ci nga wax ne dangaa tiit ci loolu. kon tiituloo ci position Macky Sall bi nga xam ni guddeegul bëccëgugul. kon tiituloo bërki démb Marine Le Pen mi nga xam ni moo gën a bañ diine l'islam ci àddina ci feeñal moo ci gën a bañ diine l'islam ci àddina nar yi France yàggatul ci su fekkee ne sondage yi naxuñu mu ñëw fii xuum toog Macky Sall ci biir ne ñoleet dellu. tiitoo ci 98 milliards yi ñu ci waxal Mansour Faye bërki démb nga ne kon tiit nga ci li la Ngagne Demba wax. kon de man xawma li lay tiital lu mu doon nga ne musuloo bokk ci benn parti adhéré woo ci benn parti loolu amul solo man mii di wax ak yow jënduma carte parti defe naa mës nañ ma ko fee indil carte Pastef sama doom ji ci Louga sant si Moussa si vidéo laay wax nag mës na maa indil carte bi ba ci sama kër maa ngi ko ci sant di ko gërëm ma jënd ko te ba ma koy jëndit conviction laa koy jënde xamatuma nag fu mu nekk wax dëgg yàlla parce que man parti carte du ma ca boole man carte du ma boole ci parti am na ñu nekk ci biir parti am ca carte te xamuñu lu mu doon waaye dama ne bokk ci parti ak bañ a bokk ci parti amul solo ndax booy défendre idéologie parti ba rek yaa nga ca biir kenn ëpp la ca doole. politique bi ngay wax nag niñ koy doxale tey ni ko nit ñi di defee tey looloo fi nekk bërëb la fa ñuul la fay ñàkk. looloo fi am ci fii Afrique waaye looloo am feneen am na ci yeneeni bërëb. pouvoir ak opposition nag ku noppi rek ñu suul la. Ousmane Sonko nemmeekoom yi muy def
bu ko defuloon ñu gas ko suul. waa APR it ñi ngi def seeni pexe ndax Macky Sall mi ngi def ay tournée am na nu ñu ko tuddee di fa def ay camp ay conseil de ministre am boo noppee réseaux sociaux yeeg médias yi suul la. kon loolu ku koy blâmer ci politique ñi ngi koy defee nan dañuy campagne bés bu nekk looloo fi des nekk nag. bu njëkk ku ne xam ne waxi politique bariwul woon waaye réseaux sociaux yeeg médias yi nag dañ cee joué waale. baatu daawa bi nga xam ni moom lay wax it nag waxoon naa ci ba mu ci waxee tontu woon naa ca la ma cay tontoo waru ci woon a dugg di ci wax lu bari ndax baatu daawa baat rek la ñu wax ko ci wolof ñu wax ko ci arab ñu wax ko ci leneen ku nekk am nga saw façon waxin. bari na foo dajanteeg nit muy wax ak yow naan la ak saa murit la kooku ay feem la rek. ku nekk am na ay étiquette am waaye étiquette yooyu est-ce que moo bokk ak la ñuy jëf ak la ñuy wax. baatu daawa ku deful daawa munoo ko wax. waxoon naa la fi ne la li fii ci réew mi du daawa mooy woo nit waaye soo nee woo nit jëm ci yàlla lay tekki. ku woote jëm ci lu dul yàlla nekkoo ci daawa. te fii woote bu bari bi ñu ci bare wootew ñu jëm ci yàlla seen bopp seen bakkan seeni soxlay bopp kon munoo wax daawa. te it wàll wi nga xam ni moom nga gën a fés muy wàllu ahlu tasawuf jaamu nit dafa am ci lu wér yaa ngi koy gis. nee nga ñoom li ñu wax mooy ñoo bokk waa ahlu fële sunna. nee nga ñoom dañoo wax ni yéen a bokk diine ji waaye yéen du ngeen jaamuwu leen yàlla bokkuñu lu ñuy jaamu ay nit ngeen di jaamu. loolu lu am la. dégg nga fii lu ne donte nag mënuñoo jël ay junniy nit di leen identifier ci benn wala ñaar waaye nag lii xew foofa lay xewee. diw yàlla la yaay yàlla xas yonent bi wàññi darajaam xas alxuraan saaga saxaabatul kiram ñàkkal fayda lislaam ay ponki diine nga naan aji màkka nangam di liggéeyloo ay nit te lenn lu tax nga wër leen a liggéeyloo taxawul sa kanam. jàngoloo leen jàmmwoloo leen yàlla xamaloo leen lu tax nga wër leen a takk saret am na fi loolu am na. wa man yaashu an zikri rahman nuqayyid lahu sheytaan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasudduunahum an sabili wa yaxsibuuna annahum muhtadun. loolu am na mi ngi am fii. dégg naa nga yàq leen ay kàddu. li ma jaaxal mooy daaw ñoom nga jullee ndooloon tabaski su ma juumul man nit su ma nee bokkuñu pas-pas waxuma la tabaski waaye boo moytul julli waxtu duma ko jullee ndoog yow. waxtu yi juróom dama koy éviter parce que ñaq bi ci xol baaxul. comme nga ne bokku leen fu ngeen jëm wala ñoom considéré wu ñu leen yéen ay ñu gëm yàlla ngeen daaw ñoom nga jullee ndool kon loolu jar naa leeral. yàggul fii gis nañ fi témoignage boo fi wax ci ñoom nga ne boo bëggee sa xol féex ñoom ngay déglu kon xam nga ne ñoom ñàkk la ñu nekk nag xaw naa wuuteeg li ngay défendre. kon lu xew ci diggante bi wala ban ibaadu nga gëm ko defee ñu yemale kàddu gi fii ci wax ju jëkk ci incha allahu ñuy àggalee wax yi di jéggalu mbokk yi bu baax a baax a baax ndax nag wax dëgg yàlla bu ma sañoon daal waxi Mouhamadou Lamine Sall dootuma ci dellu si ndax day mel na
dafa am aw dig dox sama diggante te billaahi yàlla suñu borom xam ne aw maa moom aw dig waaye nag man mënumaa noppi ci lu ma jàpp ne lii daal su ma ci waxul sama conscience du tranquille damay tëdd di bittar ñu ko ci kaw lal bi nelaw tëma noonu laa bindoo diirub lu ma ko war a def yépp mi ngi ne tikk ci sama biir xol moo tax bi ma xawee tane rek ma ne ñokket fas ko yéene def bu ko defee ñu dellu ci xaaju ñaareel bi incha allah